1250 nag maanaam junni ak ñeenti téeméer ak juróom fukki nag yoo xamante ni bii yegsi nañu ci réewum Sénégal ay nag yoo xam ne nag dafay xelle meew mu bëri nag yooyu nag ñëwuñu si neen sax daanaka bi ñuy ñëw ku si nekk indaale nga ëmb ay jeunes gestantes lañ yoo xamante ni bii nguurug Sénégal ànd ak association bi nga xam ne moo di ANIPL ñoo koy doxal ANIPL 5 kon programme bi yemb na deuxième phase bi nag yi yegsi nañu ci port autonome bu Ndakaaru foofu ca Môle 1 si teewaayu ministre de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage docteur Mabouba Diagne ministre de la pêche ak li nga xamante ne bii moo di lépp lu jumtuwaayum port bi ñoom ñëpp ñu nga foon foofu ca diwaanu port autonome bu Ndakaaru ànd ak ki nga xam ne moo di président bu ANIPL di Amadou Ba daan nañuy nag kon dara li nga xam ne moo di nag yi nekk junni ak ñett téeméer ak juróom fukki nag di programme ANIPL 5 bi kon yegg si na ci réewum Sénégal jubluwaay gi nag moo di yokk li nga xamante ne bi moo di production laitière bi maanaam meew mi ñuy daal di xelle ak raté defaree ci réewum Sénégal ngir ñu mën a moom suñu bopp ci wàllum meew waaye moom suñu bopp it ci nu mu gën a yaatu ci wàllum dund gi loolu mooy jubluwaay nguur gi loolu mooy jubluwaay association bi loolu mooy jubluwaay ministère bi loolu waral nag lëkkaloo bi ñu koy amal ay at a ngi nii ba ñuy wax ANIPL 5 jubluwaat nag ci beneen programme waaye laata loolu kon programme bi dafa nekk loo xamante ne bii lu am solo la 1250 nag yi nag dina nekk loo xamante ne bii daanaka dina yokk bu baax a baax li nga xam ne moo di production laitière bi ba buñ sukkandikoo si ki nga xam ne moo di président bu ANIPL di Amadou Ba dina daal di jur daanaka at mii nga xam ne moom la ñuy dugg ak at mu ne 1250 nag yooyu mën nañuy xel lu toll si juróom-ñaari millions ngi litres ci wàllu meew buñ sukkandikoo si kàddoom ñu teewlu. Monsieur le Président de la République, pour illustrer ce que j'ai dit, les 1250 génisses avec une moyenne de 17 litres de production par jour nous fait 21 250 litres de lait par jour, 637 000 litres de lait par mois et 7 650 000 litres par année, qui n'a rien à voir avec le cheptel qui aujourd'hui est dans nos fermes. Je profite de l'occasion pour annoncer, Excellence, Monsieur le Président de la République, qu'en association avec notre fournisseur Deltago, dont l'un des responsables est arrivé hier, lui, et qui se trouve en ce moment sous le chapiteau, nous amènerons dans le bateau, Monsieur le Président, 5000 doses de semences que nous allons remettre officiellement à Monsieur le ministre Dr Mabouba Diagne, mais qui servira à l'amélioration génétique et c'est donné à titre gracieux. La durabilité de ces, Monsieur le Président de la République, de ces opérations dépend fortement de la maîtrise de l'alimentation du cheptel à travers le développement des cultures fourragères. Et c'est à ce propos d'ailleurs que je tenais à vous dire aussi que le ministre Dr Mabouba nous a mis en relation avec le maire de Sali à Koungheul et qui doit mettre à notre disposition entre 400 et 1000 hectares pour la culture des fourrages ou bien pour comment ça s'appelle pour l'herbe fourragère en tout cas, pour la culture de maïs et de sorgho. kaddu yi mu yëkkati foofee ci diwaanu Kaolack ci bis bi ñu jagleel càmm gi njëkk laata ñuy wàcce li nga xam ne moo di nag yi nag dafay daal di jëmmal rek taxawaay bi nga xam ne ANIPL am na ko taxawaay bi nga xam te ne bi ministère de l'élevage nekk ci biir ministère de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage ci njiital docteur Mabouba Diagne am nañu ko ngir ñu jot suñu bopp nag ci lépp loo xam ne mooy ñoŋal wàllum dund te meew da see am solo ndax xam ngeen ne réewum Sénégal li ñu jëggaani si meew day bëri lool at mu jot ëpp na juróom benn fukki milliards yoo xam te ni moom lañ ciy dugal kon lii dina tax nag bu ñu yokkee jéego yi ñu daal di mën a moom suñu bopp kon ci wàllum meew mi nga xamante ni bii dina nekk loo xam ne production sénégalaise lay daal di doon kon lu am solo la ANIPL amal jéego yu am solo yooyu nga xamante ni bii bëgg nañ ko daal di gën a jëmmal nag ci at yi ñu daal di dëkkmal te loolee di ngeen si am lépp loo xam ne moo ci jot ni xibaar ndax yow mi nga xam ne yaa ngi may seetaan ak képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi nag yi mën nga cee am beru luñ ko kenn ñëpp mën nañ cee bokk association bu ubbeeku ngir ñëpp la ñi bëgg bokk ci association mën nañ cee bokk ñi bëgg am ci nag yi mën nañ cee am nan ngay def ba mën cee am nan ngay defit ba mën a jot ci programme bi nga xam ne mu ñëw ginnaaw ANIPL 5 bi loolu yëpp dañ si dee sonn mu gën a yaatoo boo bëggee bindu wala nga bëgg a jot ci nag yi bu fekkee ne am nga foo ko yóbbu wala bon am nga jubluwaay yar
loolu yëpp lu mën a nekk la kon association bi ubbeeku na ngir ñëpp loole mooy xibaar yi nga xamante ne bii du ñàkk sax teewlu ngeen ko si waxtaan yi nga xam seq nañ ko ak waa ANIPL di loo xamante ne bii Agro Info saa su ne dina si dellusiwaat ak lépp loo xam ne mooy jëmale kanam mbay mi càmm gi ak it li nga xam ne moo di napp gi di leen sant bu baax di leen gërëm ci topp gi di leen dig daje beneen yoon incha allah. mille 250 nag maanaam junni ak ñeenti téeméer juróom fukki nag yoo xamante ni bii yegsi nañu ci réewum Sénégal ay nag yoo xam ne nag dafay xelle meew mu bëri nag yooyu nag ñëwuñu si neen sax daanaka bi ñuy ñëw ku si nekk indaale nga ëmb ay jeunes gestantes lañ yoo xamante ni bii nguurug Sénégal ànd ak association bi nga xam ne moo di ANIPL ñoo koy doxal ANIPL 5 kon programme bi yemb na deuxième phase bi nag yi yegsi nañu ci port autonome bu Ndakaaru foofu ca Môle 1 si teewaayu ministre de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage docteur Mabouba Diagne ministre de la pêche ak li nga xamante ne bii moo di lépp lu jumtuwaayum port bi ñoom ñëpp ñu nga foon foofu ca diwaanu port autonome bu Ndakaaru ànd ak ki nga xam ne moo di président bu ANIPL di Amadou Ba daan nañuy nag kon dara li nga xam ne moo di nag yi nekk junni ak ñett téeméer ak juróom fukki nag di programme ANIPL 5 bi kon yegg si na ci réewum Sénégal jubluwaay gi nag moo di yokk li nga xamante ne bii moo di production laitière bi maanaam meew mi ñuy daal di xelle ak raté defaree ci réewum Sénégal ngir ñu mën a moom suñu bopp ci wàllum meew waaye moom suñu bopp it ci nu mu gën a yaatu ci wàllum dund gi loolu mooy jubluwaay nguur gi loolu mooy jubluwaay association bi loolu mooy jubluwaay ministère bi loolu waral nag lëkkaloo bi ñu koy amal ay at a ngi nii ba ñuy wax ANIPL 5 jubluwaat nag ci beneen programme waaye laata loolu kon programme bi dafa nekk loo xamante ne bii lu am solo la 1250 nag yi nag dina nekk loo xamante ne bi daanaka dina yokk bu baax a baax li nga xam ne moo di production laitière bi ba buñ sukkandikoo si ki nga xam ne moo di président bu ANIPL di Amadou Ba dina daal di jur daanaka at mii nga xam ne moom la ñuy dugg ak at mu ne 1250 nag yooyu mën nañuy xel lu toll si juróom-ñaari millions yi litres ci wàllu meew buñ sukkandikoo si kàddoom ñu teewlu. Monsieur le Président de la République, pour illustrer ce que j'ai dit, les 1250 génisses avec une moyenne de 17 litres de production par jour nous fait 21 250 litres de lait par jour, 637 000 litres de lait par mois et 7 650 000 litres par année, qui n'a rien à voir avec le cheptel qui aujourd'hui est dans nos fermes. Je profite de l'occasion pour annoncer, Excellence, Monsieur le Président de la République, qu'en association avec notre fournisseur Deltago, dont l'un des responsables est arrivé hier nuit et qui se trouve en ce moment sous le chapiteau, nous amènerons dans le bateau, Monsieur le Président, 5000 doses de semences que nous allons remettre officiellement à Monsieur le ministre Dr Mabouba Diagne, mais qui servira à l'amélioration génétique et c'est donné à titre gracieux. La durabilité de ces, Monsieur le Président de la République, de ces opérations dépend fortement de la maîtrise de l'alimentation du cheptel à travers le développement des cultures fourragères. Et c'est à ce propos d'ailleurs que je tenais à vous dire aussi que le ministre Dr Mabouba nous a mis en relation avec le maire de Sali à Koungheul et qui doit mettre à notre disposition entre 400 et 1000 hectares pour la culture des fourrages ou bien pour comment ça s'appelle pour l'herbe fourragère en tout cas, pour la culture de maïs et de sorgho. kaddu yi mu yëkkati foofee ci diwaanu Kaolack ci bis bi ñu jagleel càmm gi njëkk laata ñuy wàcce li nga xam ne moo di nag yi nag dafay daal di jëmmal rek taxawaay bi nga xam ne ANIPL am na ko taxawaay bi nga xam te ne bi ministère de l'élevage nekk ci biir ministère de l'agriculture de la souveraineté alimentaire et de l'élevage ci njiital docteur Mabouba Diagne am nañu ko ngir ñu jot suñu bopp nag ci lépp loo xam ne mooy ñoŋal wàllum dund te meew da see am solo ndax xam ngeen ne réewum Sénégal li ñu jëggaani si meew day bëri lool at mu jot ëpp na juróom benn fukki milliards yoo xam te ni moom lañ ciy dugal kon lii dina tax nag bu ñu yokkee jéego yi ñu daal di mën a moom suñu bopp kon ci wàllum meew mi nga xamante ni bii
dina nekk loo xam ne production sénégalaise lay daal di doon. kon lu am solo ANIPEL amal jéego yu am solo yooyu nga xamante ne bii bëgg nañ ko daal di gën a jëmmal nag si at yi ñu daal di dëkkmal te loolee di ngeen si am lépp loo xam ne moo ci jot ni xibaar ndax yow mi nga xam ne yaa ngi may seetaan ak képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi nag yi mën nga cee am beru luñ ko kenn ñëpp mën nañ cee bokk association bu ubbeeku ngir ñëpp la ñi bëgg bokk ci association mën nañ cee bokk ñi bëgg am seen nag yi mën nañ cee am nan ngay def ba mën cee am nan ngay def it ba mën a jot ci programme bi nga xam ne mu ñëw ginnaaw ANIPEL 5 bi loolu yëpp décidé sonn mu gën a yaatoo boo bëggee bindu wala nga bëgg a jot ci nag yi bu fekkee ne am nga foo ko yóbbu wala bon am nga jubluwaay yar loolu yëpp lu mën a nekk la kon association bi ubbeeku na ngir ñëpp loole mooy xibaar yi nga xamante ne bii du ñàkk sax teewlu ngeen ko si waxtaan yi nga xam seq nañ ko ak waa ANIPEL di loo xamante ne bii Agro Info saa su ne dina si dellusiwaat ak lépp loo xam ne mooy jëmale kanam mbay mi càmm gi ak it li nga xam ne moo di napp gi di leen sant bu baax di leen gërëm ci topp gi di leen dig daje beneen yoon incha allah